di añee jëfam, yéen itam dangeen añee seeni jëf te kenn du leen laaj ana ñoom lañu doon def. ku nekk ci ñun daal jëfam dana ko sëkk te bu ëllëgee kenn du la laaj sa jëfi moroom. shibghatallah wa man ahsanu min allahi shibghatan wa nahnu lahu aabidun qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun am taquluna inna ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. loolu cuubuk yàlla te ana kan moo gën a rafet yàlla ak cuub. nun dey way jaamu lanu yàlla. neel ndax dangeen di dàggasanteeg nun ci yàlla sunu boroom di seen boroom yéen yahuud yi ak nasaraan yi. nu moom sunuy jëf, yéen itam ngeen moom seeni jëf te nun nag way sellal lanu sunuy jëf ba faw. am dañuy wax ne Ibrahima ak Ismaila ak Ishaq ak Yanquba ak sët ya ay yahud lañu woon walla nasaraan. ne leen ndax yéen a gën a xam walla yàlla? waay ana kan moo dàqa tooñ kii nëbb seede sanu ko jox te boo fa yàlla te yàlla day sàgganeewul li ngeen di jëf. yàlla nekkut kuy sàgganee seen jëf ji de. woowale xeet wéy na jàll na di añee jëfam, yéen itam dangeen añee seeni jëf te kenn du leen laaj ana ñoom lañu doon def. ku nekk ci ñun daal jëfam dana ko sëkk te bu ëllëgee kenn du la laaj sa jëfi moroom. waaw.